déglu leen bu baax esa ala jamono ndaw moo amee xatmul maqaamaat waaw ku leen nax ngeen laaj su ngeen gërëmee ngeen ñëwaat fekk ma fële du ma leen yóbbu ci xalifa Basiir de dama leen dugal ne rek gindi leen ngeen def su ngeen tëj gindee ko nag ma doole la bàyyi moom xatmul maqaamaat yi ala jamono ndaw moo ko amee Cheikh na Tijaani yi moo amee xatmul awliyaa yi Seydina Maamoon mooy xaatimul anbiyiina wal mursaliin kanis bati taafi nubuwwati Ahmadu Cheikh na Tijaani yi moo tàllal ñaari baaraamam ne ruuhi wa ruuhu jaddi hakaza ruuhu tammudu rusul wal anbiyaa wa ruuhi tammudu awliyaa wal aqtaar waaye la jamono moo amee xatmul maqaamaat moo tax ki bokk ci Baay Ñas wax la lim gis leer gi wëndeelu te ala jamono waaye nandal gaa yi kum naan lu doon naan leer foo mën a jokku ci sëriñ boo mën a jokku ci sëriñ si ci réew mi te jëm ci peebu yàlla bi te xam ne départ nga soo dajee ala jamono doo am Seydina Aliyu la yeneen bi ne maay néegi xam-xam bi Aliyu yooyu buntu bi Aliyu ne almaarifatu kas sul bahadul jalaali wa qaayatuha daftatu fi kibriya ilahi Seydina Aliyu waaw xam nga xam yàlla bëri na ci làmmeñ yi waaye yàlla xam ko eesa yombut yàlla melut nen newut fenn ki ngay xam dafa am lu mel mbaa ma am fu mu ne ki ngay xam fa am lu muy mel te fa kullu ma yaxtaru bil awhaami fa rabbuna xilaafu aqwaami hey yaa aqwaami alaa jëman ndaw yéen la waxan hey yéen suma nit ñi lépp loo xalaat ba ne moom la yàlla wutal ak loolu kon looy xam ana looy xam loo xalaat ba ne lii la yàlla wutal ak loolu yàlla du ku ñuy xam maarifatul wali ashabu min maarifatul jabaar xam ne Muntaxa wali la moo gën a jafe xam yàlla ndax yàlla moo roofun bi kamaali sifaat yi yàlla mat na Muntaxa matu day nekk day naan amee soxla amee oto bëgg essence te amu ko noo xamee ne Muntaxa wali la xëy na subhaana man lam yahlil dalila ala awliyahi amul benn xarkanam bu fi bind ne kii wali la ci mbooloo mi amu fi waaye am na fi bëti xol yoo xam ne am na jëmmuñ téene wali lañ am na fi awliya ulay arahisu seet buñ muur la seet buñ muur duur comme neex muri xool bàjjan yaa koy gis awliya ulay rajahanullah xet la guy naaw ci jaww ji kum ko foon mu tàbbi sa xol nga bëgg a la jëman ndaw mu ne waxuma ku ma gis ku ma dégg bëgg ma laa wax sa yaram wi xaram na safara Xalifa Basiir mu ne bu doon tey daal danaa ko laaj bàyyi li tax nga wax ko ma ne ko jaru ko laaj ma ko man yaa ma ko gën a xam waaye laaj ma ko man Basiir ma gën a xam baayam waaye na ma ko laaj ndax baayam ma ko jur jërëjëf kan baatare de baax na moom waaye yàlla na ko yàlla baatare waaw góor waay jërëjëf kan yàlla na ko yàlla wutal wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu dafa am wali bu mat bu ñuy wax Seexu Abu Madyana mu ne Baye Bass mu ne bu doon tay mu laaj ko ko moom ma ko gën a xam ma ne ko sëriñ bi jar ko laaj ma ko man maay layal sa baay ndax moom laa dégg mu ne moom Baye Bassirou mu ne ni mu xamee baayam su fekkoon ne jurut ko kon fay tabbi réew di xam ne xam war fay dugg ci àll bi di xam ne kan mooy la joman ndaw loolu maa ko dégg mu wax ne man ni mu xamee baayam su fekkoon ne duur fa ko jur kon fay jóg di dugg ci àll bi di xam ne la joman ndaw mooy kan loolu Xalifa Basiir wax na ko esa Abu Madyana moom la ñuy wax seexu jamaati ci biir jamaatul awliya moo wax ne su ma ba ñu toll xotti ormay sariya danaa dugg ci néeg jigéen ñi bargend muur leen ma muuri leen ndax yàlla dig na ma ku ma xool la sa yaram aram na safara ñu koy wax seexu jamaati am ñuy def lu jubur ala jaman ndaw mu ne ñu koy def nañ ko ba xanaa xamuñ ne man seexu jamaati la wala ma wax yàlla mu wax lu la mu jigéen mu xaay seen xol ñu toskare ndax man seexu jamaati la ala jaman ndaw mu ne mbooloo mi bu hijaab tañoon du ngeen ko ba ndax du ngeen gis lu ko tare kon alhamdulilahi rabbi alamin nee na bu hijaab ma bon hijaab mooy kiiraay bu lii jógoon fii ngeen gis li ci gannaaw ngeen xam li ci gannaaw ala jaman ndaw ne kenn duma ba ndax lu ma tane naw fi man xalifaam rasulullahi la yàlla moo ko def xalifaam ca ngam bi la ko jenn ndeyam xoo
naka Omar xanaa déggoo li nit ñooy wax mu ne ko yaa lu ñooy wax mu ne ko wax ji fa bëri inal maa laa yaataamiroon a bëgg moo la maa ngi wax rek gune gi mu ne ko yaay man inal arda lillahi yuurisuhaa man yashaa'u wal aqibatu lil muttaqin man wiraasatul muhammadi ala hame wajal asiraka warisan wilayatahu wajal asiraka warisan dahawiyahu wajal asiraka warisan maradiyahu